régul xam nga depuis 4 ou 5 mois ñu ngi ci wàccaay bi waaw di jóg yenn heures yi di préparer comme ni ñu war a préparer alhamdulilah pare nañ waaw di xaar rek le 4 avril jot incha allah. dañu gis sa yeneen combat yi da nga doon yokk masse lu bëri combat bi nga wàññeeku lan la préparé. xam nga mu doon lu arrangé rek arrangé wu la dafa am yoo xamante ne bu bokk sa yaram rek na fa daj sinon li nga bëgg am doo ko am. moo tax comme dama war a dajeeg Ada Fass te sama combat ak Siteu am na nu mu fa demee woon yaa ngi dégg. Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, non walaay seetaanu ma ko nag ba léegi parce que taluma dama demoon entraînement. non taluma ko parce que booy jëm ci bés daf bu la ñoree rek day am lu bëri loo xam doo ko tal te yàlla bu ma tiim seetaanu ko ma ko ba léegi. est-ce que xeeboo adversaire bi li gars yi wax Lac mooy favori fi mu jaar booy bi jaar est-ce que xeeboo ko. moo daan ku xeeb mbër dina liggéey mel ni su ma ko xeeboo du ma liggéey nii de def naa yor nga bët di xool wala. waaw ku xeeb du liggéey métti yi. moo daan dama souffrir dëgg ci combat bi entraînement yu métti n'importe quelle heure jóg naa ko pour rek bëgg a jotaat li ma bëgg te entraînement yi moom daj naa ci dëgg. di nuyu en passage sama coach Max yaa ngi coach Moussa waaw waa Colobane yëpp ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm waaw ndax bu doon coach Max moom def naa ne leneen la ñuy wax daal waaw. ok dafa jàppale ci combat bi. kan coach Max ah bien sûr coach Max man moo may préparé ci combat bi mu nekk coach boo xam ne coach bu sévère la coach boo xamante ne du am yërmande ci kiyam ci athlète am lépp lu mu la wax ne dina ko def boo ko bëggul def mu dàqale ci biti moo amul siiw ngaak amul nit ko populaire ngaak moom lijjantiwul loolu moom li dafa professionnel moom lépp lu mu la sant boo ko deful rek mu ne la génnal sama saal nga dem sooy amul Lac de Guiers amul keneen ak keneen te yi ma fa toog yëpp li ma gën a neex ci moom loolu moom ma gën a bàyyi ci moom waaw amul yërmande ci dara bu nee la defal boo ko deful mu geet dem toog fee bàyyi la nga dem waaw. booy bi nee na dafa am lu mu xam ci yow laaj naa ko mu ne daf la xam yow te xamoo. man maa ko xamul. wala au contraire moom ma xamul. non daf ma umpule moo tax muy waxee ni muy waxee nii. wax naa ko ci xeex bi nee naa ko adversaire bi bu ma sa jiital kii wuraate xeexam moom da leen mën a poussé te doo ko jàpp mais nee na moom mbër mosu koo poussé mbër mosu koo yóbbu àll. mu ne mbër mosu koo touché mosu koo yóbbu àll. ah yàlla baax na le 4 avril yàggatul. dina xam ndax loolu muy wax dina ci am wala du ci am. ne kele bi mu xam nag nee na daa xam kele bi. ban kele man façon kele bu ne gis naa ko. kele bu dul kele dëmm gis naa ko. ñaata mbër laa fi dajal ku nekk ak xam-xam la mbër yi ma dajal yëpp kenn ku nekk ak sa xam-xam te bu ñu indee seen xam-xam dama leen tenir kon du ba ñëw ba ci Ada Fass mu ne am naa xam-xam mu may jaaxal déggu ma ne la lan man la Lac de Guiers man la te incha allah dina xam ki mu dajal kan la. mais Lac de Guiers dañ ko dégg moom mu ne sax préparation mu ne ñi na daan préparé loo koy préparé mu ne daf la xam bu baax a baax ci jaay sa ñan ñoo ma doon préparé te ñu dem préparé Mohamed Ali Ndiaye waaw mais c'est normal noonu la en matière de business y a pas de sentiment Mohamed Ali day business yaa ngi dégg. non moom dese na maa xam de même Mohamed Ali Ndiaye nekk ak man mu nekkoon ak man moom xamuma non déggu li ma la Mohamed Ali Ndiaye mi nekkoon ak man sax moom xamuma 100%. man la mental man dama lay mosal tuuti téye lu bari parce que damay xam lu bari. le fait que mu wax loolu mu wax ko tamit moom mu waat ne li mu wax noonu bataille psychologique
waaw dégg lu ma wax wala moom dafa fàtte na mbër waxul ak mbër bu ndaw yi muy def ni maa ko ci jiitu fuuf ba ma koy def moom juddoogul wala ba ma koy def sax yaa ngi dégg xale la dama ne bu bëggee na ñëw sama biir kër déggu ma de moom bu bëggee ubbil naa ko porte na ñëw sama biir kër mbir mi du foofu waaw mbir bu amee ñaanu waajur kilifa yi di la ñaanal say mbokk di la ñaanal say rakk di la ñaanal say mag di la ñaanal bu sa xel daw la doo nit léegi da nga ne man nga mental fort ñu gis ci combat bi bari na coow bari na kii le fait que ñu ne la déggee combat bi moom moo koy indi ci làmb moo koy teewaat ci làmb muy que ni mooy dernière chance que ni la déggee chaque jour ci côté communication ni mu communiqué ci côté Arafat def nañ ko moom wax mais ñu ci bari ci chroniqueur yi que ni ngay waxee duñ ko jëfee est-ce que tey sa combat Arafat avec la manière bi ñu wax que ni la déggee même bu fekkee sax tant que dóor bu mu tëdd ñu doon indi te dóor bu mu tëdd avec la manière la est-ce que tey mën nañoo xaar la déggee boo ko tëddee Aliou bi si mu dal ci kawam kon li nga wax rek mu nekk combat bu mel ni combat bu lancement mu nekk combat bu waaw maa fi lamb dañu ñaar nit a koy def lu tax lu jóg rek ñu la dëgër moom moo war a def ñun bañ ci tollee suñu mag fu ñu fekk dañ leen fa jëli ji ñoom seen rôle lan la wala lépp man maa ko war a def non bu ñu yàqamti bu dee loolu kese bu ñu ko yàqamti moom bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp moom mu ñëw mu ñàkk ñëw man bu koy fekk si lu leer laa la wax te man lu ma wax dama koy def incha allah ñu doon ziar sëriñ waaw mais maa ngi nuyu en passant suñu papa Diaw ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla guddal fanam sëriñ da ngaa ñëw fekk si koo xamante ne maanaam moom mooy làmb mu nekk suñu kilifa muy Père Diaw lu mu lox nag bàyyi na lu bari seetaan naa ko mu wax lu rafet te boo dee nit nga nekk sportif waxam rek war a la mën a jàngal lu bari te dafa ma yee nag moom le 4 avril ci kàttanu yàlla Géejawaay mooy yëngutu incha allah déggoo ma de maa ngi leen koy wax xaw ma ndax am yéen a ngi may dégg xam ne dafa dégg parce que xam nga la moo tax Géejawaay moo ko soxla dafa am loo xam dama leen ko ñeewantal man événement bu nekk bëri naa ko bëri naa 3 fois 4 avril ñetti yoon laa bëri 4 avril kon donc miin naa 4 avril te le 4 avril ci kàttanu yàlla dinaa leen ko indil Géejawaay man la général tous dégg ma xaar gisul dara lu ay magam gisul du moom mii xale mooy tax na da ko gis dinaa ko fattar ruq yëpp déggoo lu ma la au contraire man maa xam ay faayam te moom xamul sama faayam te moom moo gën a xam ne man damaa ay ci waa Fass non loolu moom yàlla rek moom moo xam 5 minutes 10 minutes ndam laa seq ak géej waaye dama leen koy indil incha allah ci lu gaaw lan la adversaire moo toll noonu war a da ngaa jàpp ni da ngaa war a daal ci combat bi